هذا الذين بسوا على سيام زربي وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñ kàddu fu ñu mën a nekk bokki taalibe yi yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war-war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war-war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu war-war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi la mu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu di ko jéem a bàyyi xel di jéem a teg si tànk foofa jamono bu ne ngay jàng ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees wala muy toog di nafar la mu weesu woon di ko segg di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set num ko faxase ba mu set bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def mu jéem kem kàttanam ngir jëf-jëf jooje lu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko loolu buñ ci jëlee ay bind danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp fas nañu ko yéene waxtaani ci biir weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ni yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Shaabaan te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax Albazar ak Tabarani yu ñoo ko nettali ñu jële ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Saïd al Xudri radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangu weer yi mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazaar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéene jëf
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor kon samaw xeet danañu mébét at mépp di weeru koor bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ki barke danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor jëli nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal yàlla dina ci wàcc yërmandeem yàlla dina ci sippi ay ñaawteef yàlla dina ci wuyu ak ñaan ci weer wii ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax muy puukaree woon teeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkantee ci def lu baax yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi